رمضان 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 يا حبيبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على الذي الأنبياء الختم محمد بن عبد الله سيد العرب والعجم وعلى آله وصحبه أهل المجد والكرم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا سدد لساني نور جناني صفي أماني وزد براني. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bañ sante yàlla suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ndokkeel ci weer wi nga xamante ni mooy weeru koor, di ñaan suñu borom mu nangu lépp loo xamante ni rek jàmm nañ ko ci ay xayraat incha allah. xam naa comme niñ ko baaxoo rek ci émission bi di yoori koor, bi koor gi dalee ba léegi saa bu xëyee mu daal di def benn waxtaan woo xamante ni daf koy def ak askanu Sénégal yëpp wala adduna bi yëpp mën ngaa ni, di ko jaarelee ci chaîne bi ñuy woowee wasaare.net. tey ñu amoon tomb bu ñu joxoon mu tëggoo ci almaratu wa dawruha fil mujtama al islami, maanaam jigéen rôle bi nga xamante ni moom la am ci société bi l'islam. mu doon tomb boo xamante ni wax dëgg yàlla ku ne xam ne ni jamono soxla na ko lool, ndax jigéen ñi mat nañu dellu xoolaat seen warteef ci suñu société ci pénc mi, ndax ku ne xam na ni seen rôle moom rôle gën ëpp ko solo ci biir société bi. kon ñi ñaan ñëpp rek ñu daal di fas yéene diglu waxtaan wi, ndax bari na lu ci nekk ci ay njëriñ. jigéen rôle am ci société bi doon na rôle boo xamante ni rôle bu mat a xamle la, rawatina ñoom ñu xam ko te ñu taxawu leen ci ñu joxe ko ni mu waree. li jiitu rek mooy jëmmi jigéen dafa am ñaari façon. dafa am jigéen boo xamante ni amul njaboot, ki nga xamante ni duggagul ci sëy, ak jigéen bi nga xamante ni am na njaboot. ñaar yooyu ku ci nekk rek am na ab rôle boo xamante ni war na la ci société bi. bu fekkee jigéen gi nga xamante ni moom amagut ni njaboot, kooku moom responsable bi ñu ko responsabiliser dafay mel ni rek moo góor gi ñoo yam, nga xamante ni lu jëm ci seen war ci julleek yooyu loolu la leen lislaam responsabiliser. nga xamante ni ginnaaw bu weesoo col gi muy col ak yiñ ko may te maanaam comme masalan ñu ne jigéen wërta wéet ak koo xamante ni daf ko xaraamu ko, yu mel noonu nga xamante ni sàttuñ ko ci góor, yooyu moom wuute na am na ci. waaye nag bu fekkee li nga xamante ni mooy responsable bi leen war ci société bi rek ñoom ñaar ñoo ci yam. léegi nag kon ñun ki nga xamante ni moo ñu yitteel ci suñu waxtaan wi mooy jigéen ji nga xamante ni dafa am njaboot, am borom kër, loolu lépp mu war leen a taxaw. léegi kon tomb bi dañ koy séddee ci ñetti xaaj. bi ci njëkk mooy jëmmi rôle bi nga xamante ni jigéen am na ko ci société bi. ginnaaw bi mooy importance bi nga xamante ni rôle boobu am na ko. ñetteelu tomb bi mooy ndax jigéen ñi suñ jamono ji jigéen ñi ndax ñoom matal nañ seen rôle ak ndax ñoom mataluñ ko. léegi bu fekkee jigéen rôle am ci boppam, rôle bi nga xamante ni moom la am, rôle boobu mooy maanaam mu daal di sàmb ay njabootam ci lépp loo xamante ni war na ko. jigéen ji mu sàmm ay njabootam yi dafa am ñetti xaaj. dafa am lu ñuy wax at tarbiya ak at taalim ak at tasqif, maanaam mu yar leen ak mu jàngal leen ak mu jox leen culture bu baax. léegi bu fekkee yar nag mooy maanaam xale bi nga xamante ni moo nekk ci ronam, ci ron kilifteefam, mu daal di koy jubbanti ci ay cëram ba lépp rek dëppook ni ko lislaam diglee. ci bëtam mu koy xooloo mu yar ko ci muy xool lu mu war a xool, yar ko ci muy wax lu mu war a wax ci wax ju rafet, waaye mu yar ko
ci lu masalan julli yaa ngi dégg ak mu yar ko ci masalan tànkam muy dem fu mu war a dem ndax dañuy bañ jigéen gi bàyyi doomam rek muy dem fu ne loolu baaxul. kon li jiitu ci yar moom mooy jëmmi cër yi nga xamante ni moom moo nekk ci nit ki yépp rek bu ci nekk mu orienté ko ba mu dëppook ni ko lislaam diglee kon loolu mooy yar. léegi bu fekkee xamle nag mooy tey jii mu jàngal ko julli yaa ngi dégg ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci ab xadis daal di ne allimu as-sabiyya as-salaata bi 7 sinin wadribuhu alayha ibna 10 sinin bu xale bi amee juróom-ñaari at nañ ko jàngal julli nga gis ne kon loolu warteefu waajur yi la te ci yaay ji la féete mu ne bu amee juróom-ñaari at nañ ko jàngal julli bu amee fukki at nañ koy dóor ci muy julli waaye dóor gi nag dañoo wax ne du doon dóor boo xamante ni daf koy gaañ wala daf koy nàcc wala dafay tërgën yooyu yëpp baaxul day doon dóor boo xam ne rek dana ko xupp ci muy jug di julli. kon loolu firnde la ci ne war na ci jigéen gi wala war na ci waajur yi sax mu daal di xamal gone gi julli bu ca tollee. léegi bu fekkee ba tey mu bokk ci xamle mooy mu xamal ko nu ñuy solee col gu rafet nu ñu koy colee mu xamal ko waaye mu xamal ko nu ñuy lekkee lekkin gu rafet xamal ko it nan la ñuy toogee toogin wu rafet li ay misaal la rek ak nu ñuy doxee doxin wu rafet ak jàngal ko nuyoo jàngal ko bu nit yi soolee nga ndokkeel ko yii yëpp rek ay mbir la yoo xamante ne yaay ji war na koo jàngal doomam mu doon warteefam. xam nga saa dafay wax ci benn xadis ne dafa mas a toog ak benn gone ñu daal di bokk ñam di lekk léegi ci la xale bi am na mu doon lekkee rek ñun saa daal koy digal ne ko na nga lekk na nga wax bismillah te lekk li nga xamante ni moo nekk sa kanam yaa ngi dégg waxal bismillah te toogin lekk li nga xamante ni moo nekk ci sa kanam yaa ngi dégg te bul lekk benn lekk lu dul ne bi nga lekkoon bul sex benn sax lu dul ne bi nga sexoon dafa jàll. te gis na kon yéen sallam mi ngi koy yar di ko jàngal nu ñuy lekkee loolu mu doon wartif boo xamante ne war na jigéen gi ci njabootam. ginnaaw boobu li ci des mooy mu xamal ko li nga xamante ne mooy ak tadxiif mu yóbbu ko mu xamal ko culture bu baax loolu tamit wartif la ci jigéen gi ci doomam. lu mel ni aada yi comme tey feet mu xamal ko la mooy feetu tabaski la mooy feetu korité ak feet yi nga xamante ne ñooy am ci lislaam yépp mu taxawu ci doomam mu xam ko saa bu dikkee mu xamal ko ni tey bokkut ak yeneen bis yi weesu nga xam ni loolu day des ci boppam mu teel koo xam mu màggaale ko. waaw mu bokk ci ba tey lu mel ni juma saa bu ajuma jotee mu daal di koy xamal ni bis bii bokkut ak yeneen bis yi tey dafa am lu ñu war a def dañoo war a sangu dañoo war a solu dañoo war a loolu yépp mu teel koo boole ci doom ji pour mu màggaale ko nga xam ni bu màggee bu demee ci daara loolu leneen lay jur yeneen lay doon waaye am na ci yoo xamante ni moom xam na ko ba noppi. ba tey it ci biir culture rek ci mu xamal ci mu jox doomam culture bu baax da ci bokk mu boole ko ay àndandoo yu baax ndax xale bi bu fekkee day fréquenter ay moroomu xalem yoo xamante ni meluñ ni ñu war a mel loolu daf koy yóbbu ci loolu ñooñu liñ nekk te su boobaa day jur muskila maanaam loolu du doon lu gën kon daa bokk ci yaay ji pour mu jox doomam culture bu baax mu koy booleeg ay àndandoo yoo xamante ne yu baax yi waaye ba tey mu xamal ko li ñuy wax al araf maanaam ñoom ni leen xamee yaa ngi dégg masalan tey jii comme tey jii bu fekkee ñun ñii nga xamante ni dañ ñoo xamal ni bu fekk ab sëriñ boo koy nuyu sa sëriñ da ngay sujjóot loolu mu teel koo xamal doom ji te mooy mu jox ko culture loolu dafa bokk ci culture boo xamante ne daf koy culture pour doom ji màggaale ko teel koo xam daal koy teel a xàmme. kon lii mooy rôle bi nga xamante ne moom la jigéen am société bi ba mu dëj jigéen gi amu fi beneen rôle bu dul ay doomam ak i njabootam mu daal di leen taxaw ndax dañuy wax ni bu ñu xëyee bàyyi day dem wuti yaay daal di
nekk ak doom yi ak njaboot ci kon loolu mooy rôle am léegi nag rôle bi bu fekkee jigéen ñëpp ku nekk rek nii ma ko waxee nii taxawoo nga ko sa doom bis bu ñu demee ba màgg société bi dootu am benn problème ndax dañuy am li gën ci nit te mooy jikko yu rafet te it ndax société bi bu ñu ko defaree ci ay tabax ay yëpp ba mu àgg te jikko yu rafetul su boobaa dara du baax ndax jikko ju rafet moo jiitu ci defar léegi nag jigéen bu nekk nag bu taxawee ci rôle bii taxawu njabootam ba lii nga xamante ni moo leen war moo ko war ci ñoom ba mu matal ko yar leen ba ñu xam liñ ba ni ma ko waxee woon sànq ci yar waaye mu jàngal leen ba ñu xam yi ñu war a xam donte jàngal bi nag bokkut ak jàngal bi ñuy jàng ci daara ja wala bi muy jàng ci école ba jàngal bi rek mooy mu teel kaa xamal li nga xamante ni munta ñàkk ci moom te daf kaa war a teel a xam mu bokk ci li nga xamante ni du lu ñuy toog jël ay fooy ak i bic di ko jàng beneen bi tamit mu daal koy xamal culture bu baax léegi bu fekkee yi mat na ci doom ji kon waajur yi wàccoo na ak moom ci yim ko waraloon léegi li ci topp mooy mu daal di koy lan mooy maanaam njariñu rôle boobu nga xamante ne jigéen ñi am nañu njariñ du lenn lu dul jigéen ñi bu ñu matalee seen rôle boobu jigéen bu nekk daal di taxawu ay njabootam ba ñu mat boo ko defee bu ñu fa jógee dem école wala ñu jógee fa dem daara ak yokkute rek lay doon ci ñoom waaye du doon base fekk na base bi nga xamante ne xale bi war na kaa am matal na ko ba noppi bu demee rek daf koy jàngal alquran wala mu jàngal ko français bu ko defee mu daal di yeew nga xam ne loolu beneen domaine lay dugg waaye li nga xamante ne mënu woon ñàkk en tant que sénégalais bi wala en tant que jullit bi moom xale bi noppi na ci ba noppi. léegi buñ ci jógee ñu ñëw ci maanaam ndax jigéen ñi ñoom rôle bii war leen ci suñ jamono ji ndax matal nañ ko am mataluñ ko léegi bu fekkee jigéen ñi nga xamante ne suñ jamono tey ci ñoom boo xoolee li ci ëpp rek dañ koo sàggane jooxe wuñ ko ni ñu ko war a jooxee